Bismillahirrahmanirrahim. Di ngeen deglu kakusa temer ak ñen fuk ak juroom Islam wala eum bi deew bu krab bi kat bi yonet yalla kak Philippe addu dalé ko ci kataaji dekkum ci besub 27 décembre 2020 bi tibé ko ci téré yonet yalla kak Philippe mom mi di kenn ki di deug ci suñu borom Yesu Kista yonni di metteli ku yuxu ma ja 25-6 ngir muccu nitu jamono ji kaku chapitre 147 kaku sa temer ak ñen fuk juroom Islam wala eum bi deew bu krab bi fi moy oté ci suufu mbar bi te di ngeen wara suufelu ci kanamu africain bobu waccelen sen bop